Bakal Serigne Ndeye Fatou yi papi xam nga Serigne Ndeye Fatou yi papi hey Serigne Ndeye Fatou yi papi xaaral foofu rek jox ko micro bi hey Ndeye Fatou ñëwal nii tuuti Ndeye Fatou lii nag lu bees tàq la papi Ndeye Fatou taxaw nii ne ko papi taxaw papi taxaw tuuti taxaw noonu jox ko micro papi bi Ndeye Fatou ne ko papi yow kaay papi nee na ko Ndeye Fatou yow kaay yow yaay ñëw Ndeye Fatou ne ko papi kaay yow papi ne ko Ndeye Fatou kaay ey waay xoolal bile ko ti tàccu doo amee loxoy ko ti sol xolle doo dee Ndeye Fatou koo bëgg Ndeye Fatou koo bëgg papi koo bëgg Ndeye Fatou koo bëgg xoolal ey tàccu ne lii tey bu neex a neex papi ngi nii Serigne Ndeye Fatou tàccu ne lii papi ngi nii mooy góor gu baax jërë sa bay rek mën a joxe barke kenn xam nga boo yàqoon woon ñu soo yàqoon woon ñu Ndeye Fatou boo yàqoon woon ñu ey laajal ma xale yi ndax takk na leen Ndeye Fatou takk nañ ko waaye officiellement Ndeye Fatou xale la ñu xew la léegi nopp sa jëkkëru xarit tal almaami si almaami sa maam jam dem ak bokkar li almaami Amadou Takko Mati Takko Koda Dama ak Aïssé Eliman Siré Sambali Maktar Torono Samb Ngari Jama Tukuleel Ale Racine Bourou Guédé bi kii maamam amul tombo il a disparu dans les falaises de Bandiagara waaye sa maam la joor ku li joor maam Fatim ngay keroog ma Samba Yacine gis jàmm kontu Ndeye Mbar Gueye ak Jogomaay Aïssata kontu Samba Fatma mu xuree jaag joor juróomi liggéey yi saa xawaree seen maam dama wax ne tabarkalla macha Allah Njaay jaata Njaay Birama Kébé gam na tabarkalla macha Allah